mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fan yu néew yi ñu génn ku ne xam na ni commande provinciale bu carabinieri bu Bergamo mooy takk der yi nga xam ne ni ñoo yilif province bu Bergamo yëpp convoqué woon nañu jëwriñ ji nga xam ne mooy Baye Serigne Diouf doon ko laaj seq ak moom ay laaj ak tontu lu jëm ci activité barab bi lu jëm ci yan waxtu lañ koy ubbi lu jëm ci yan activité lañ fiy def ak lu jëm ci mboolem xeetu activité yi ñu ciy def kon loolu buñ la wooy di la ko laaj rek xëj na am na lu ñuy waajal loo xam ne ñëwagul doo bàyyi ba mu dal sa kaw nga door a jël décision yenn décision yi ginnaaw ñoom woon nañu wax ñu nañu kat na ngeen def très attention ci barab bi yan waxtu ngeen koy ubbi ndax dafa situé ci zone boo xam ne zone industrielle la kon amuñu droit dugg fi yenn waxtu yi rawatina di ubbi barab bi muy yenn di fanaan ba bët set ku ne xam na ne ëllëg buñ fi ñëwee contrôler nañ la xam ne kat yow benn zone bi nga nekk du zone boo xam ne ni am nga droit def fi activité bi nga fi def deuxièmement zone industrielle la boo xam ne ni dafa am waxtu yoo xam ne ni bu ko weesoo kenn amul droit dugg fi wala nga fiy génne lu dul ni da nga fiy liggéey ci kaw loolu la jawriñ yi xayma waxtaan nekkat jot na kon comme que dem nañu ba yoon diñu woolu diñu laaj yenn yi diñu imposer yenn yi jot na nag ñu anticiper jël ay matuwaay ci barab bi waxtu yi nga xam ne nii moom lañ koy ubbi moom lañ koy tëj moo tax ñu fixé ko ci 9h ci suba ba minuit ci guddi kon 9h ci suba ba minuit ci guddi mu ngi aju ci mboolem xeetu programme yi ñu fi def muy ay cant muy ay ziyaara muy ay màggal ak programme yu mag yi nga xam ne dañ ko def ci daara ji bu fekkee nag benn programme bu mag amul ci daara ji benn activité boo xam ne ni amul ci daara ji muy ak cant wala ak màggal ak yu demee noonu ku ne xam na ne daara ji jàng ak jàngale lañ fiy def waxtu yi nga xam ne moom la ñuy jàng ak jàngale bu jeexee daara ji dañ koy tëj kon du caageen ne programme bu fi amut daara ji dañ koy bàyyi mu ubbi ba minuit waaye bu fekkee ñuy jàng ak jàngale wàcc nañu bu fekkee benn programme majeur boo xam ne jël nañ daara ji mu war a yegg minuit amu fi daara ji balaa minuit jot incha allah rabbi dañ koy tëj ndax duñ ko bàyyi mu ubbi rek mu nekk grand place boo xam ne nii fu mu neex dugg fu mu neex génn te duñu mën a identifier dëgg ñi nga xam ne ni ñu ngi fiy ñëw di dugg ak di génn ndax barab bi barab bu lislaam la dañ koy bàyyi ñëpp mën fee dugg mën a génn waaye faaw ñu teg ko ci ay normes yoo xam ne nii ku fi mën a dugg dinañ la identifier xam wan waxtu wax ngi dugg wan waxtu nga fi génn ngir ëllëg yi si biir tamit lu fi mën di xew ñu mën a situer les responsabilités kon loolu moo nekkoon leeral yi nga xam ne nii indil nañ leen ko ginnaaw bi ñu génnee communiqué boo xam ne ni ci turu jawrin ak comité directeur bi ak mboolem jawrinu daara ji ci waxtuy daara ji kat fas yéene nañ koo ubbi 9h di ko tëj minuit ak activité ak programme bu fi mënti am bu weesoo loolu nag bés yi nga xam ne ay jour normal lañ nga xam ne jàng ak jàngal lañ fi def bu ñuy jàng ak jàngale wàccee daara ji moom dañ koy tëj desut xaar ba minuit kon leeral yooyu lañ bëggoon indil leen di ñaan yàlla ñu defal ñu dégg ak topp ba ñu ñëpp ñu mën a tënku ci loi yooyu ak règlement yoo xam ne daara ji indi na ko di leen sant di leen gërëm waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu